Jangen itten majjere mo janga hande no ani. Fari jangen itten majjere mo janga hande no ani. Toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓemɓe o nemini. Alhamdulillah wassalatu wassalamu الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فضيلة الشيخ إمام جيبة لجنة المسجد في مكومبيا أبناؤنا الطلاب والطالبات إخوتي الدعاة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم في هذه القافلة الدعوية وهي قافلة الحكمة بأمر وتنفيذ من مكتب الملحقية الدينية بسفارة خادم الحرمين الشريفين بدكار السنغال تحت شعار حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. وموضوع القافلة تعليم الطهارة والصلاة والقرى المستهدفة كوبوني مكومبيا كوباريكو. في الصباح كنا في قرية كوبوني وها نحن الآن في الجولة الثانية من جولات الدعوية لهذه القافلة في قرية مكومبيا في المسجد الكبير. فأهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا البرنامج الدعوي. إن شاء الله سنؤتي الميكروفون للإمام سليمان غوث بوجان ويقدم بعد ذلك باللغة المندنكية، ثم نؤتي للشيخين أستاذ محمد شريف جالو وأستاذ محمد بيتي باللغة الولفية بإذن الله تعالى. والذي يتكلم معكم أنا رئيس القافلة محمد صالح بن محمود با. kon gannaaw bu ñu sante yàlla julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon ñu ngi leen di nuyoo islaam di jiital imaam bi ak alkaali bi fii ci Makumbaya. lu ngeen gis ci gannaaw fii mooy qaafilatul hikma caravane. al hikma mooy ebal ay imaam ñuy wër di woote ci yàlla subhanahu wa ta'ala. am na ay dëkk nag yu nga xamante ne dañ ko tànn, bokk na ci Makumbaya fii. ci suba demoon nañ Kubune, def nañ fa waxtaan bi dafay ajoo ci ñaari mbir. dinañ jàngale mbiru laab, dinañ jàngale tamit mbiru julli insha allahu taala. ñu ebal mooy Saudi Embassy. am nañ office bu nga xamante ne mbiru diina ci la ñuy yëngu, dañ ko attache ci embassy bi Kingdom of Saudi Arabia. seen embassy bu nekk Dakar ñoom ñoo ñu ebal. ñu ma àndal nag mooy imaam Souleymane Gaws Bojang, imaam Lamen, yéen ñëpp xam ngeen ko, ci duwaatul wizaara la bokk, ak tamit Cheikh Mohammed Bitey, moom tamit ci imaam yi la ci Lamen. am na fa daara bu mag dafay jàngale, ci duwaatul wizaara la bokk, ak Oustaz Mohammed Sharif Diallo, moom tamit ci duwaatul wizaara la bokk, te imaam la te jàngalekat la tamit. ak man mii di wax ak yéen, man maay Muhammad Saliou Ba, man tamit bokk naa ci qaafila bi. kon gannaaw bu ñu nuyoo imaam nuyu alkaali ak mos committee bi,
ak suñu taalibe yu ñu gis fii wax dëgg yàlla bëggoon nañ caalit waaye bu ñu gisee tullaa bi rek suñu xol dafa féex alhamdulillah kon lan lañ ñëw jàngale mooy set ak julli kon duma guddal wax bi damay jël microphone bi insha allahu taala ñu jox ko imam Souleymane Gawsu Bojang tey moom Sunday la on the 21st December 2025 fii mooy suñu ñaareel jotaay tey suñ fi jógee tam ñu ngee dem kubaari ko insha allah jërë ngeen jëf alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallima tasliman kathira mbe ala tentula man saba man sakallankewo man somi yalon ka tele jerta ka tentu baye alhalulu be kan keñalu be kan ka tentu ka jayi wala ba nala jongol tema ka ala tentu nemol la hakkilo e minuma anin hakkilo mam minuma wol mu wajibolati adamadimolu kan ka tu nemol siyata ala e min kentole wol siyata baake nin kombe wol kontilanta dama boylano abe wol kono jata kende ya nemo nin moye mira fano kete somanda iman dula complain ibalo bala isa ala tentu e mira ko ite o suto milla sinobe diaring sumiyabe diaring mbajobe diaring ralamobe diaring dole fani keta nyala abe nguntanna aman sino la dia soto no aman sumiyala dia soto no aman larango la dia soto no abe nguntanna katu dimole babala mi yalon ko aya bali sino la woto aleyete ijato kendiyandi ye suto sino fo fano keta to nya ni wulita inyanta ka ala tentu subhanahu wa ta'ala wala umuman ka ala tentu nemol la wo mu wajibilati hadama dingo kan lallumolu ko nemo tentu baliya akami wajibiyandi wala nyinti ko ala yala nemo taybulu edun nin ala yala nemo taybulu to ika nyaani le ise nyaani ise hame wala na millionol be dol bulo kono ilafta millionol nin jata kende ya falinna ima sotono e million dunda kun nafa banda jato man kende ya oto ka ala tentu ka ala jayi ala harje nemol minna abe wol kono jata kende ya nga ala tentu ala kila ko sallallahu alaihi wasallam ako ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas nema fula bije hadama dingol kanyinala e kanyina jayyol e kanyina tentola abe wol kono as-sihhatu wal faragh wala mujata kende ane moti woto nga ala tentu baake nga ala jayi nemolu mume beka kaatu ko ala tentu ka ala jayi ala nemolu kam aka min lajime aka min wajibiyandi wala mo ala se mari nemo min be bula sa sabatindi bulu ida se nemo dol dila alma ale enke ala jayi lati mbe sonnan be denken yala ko tonya batu man samantara kerin haqqan tonya kam man somi yalon ka ase jari ka batu namanke alati tabaraka wa taala fen kote manyen naka batu namanke alati alay sango da ay banko da ay hadama dingol da e sammana nyim balwo kono nyin kammala pour bato isa toñandi ate ala dammaye tabaraka wa taala be ngalo ne ko kila sallallahu alaihi wasallam ala ya tele kinan pour ka hadama dingol bondi jahiliya kono ke bondi ala soko kono ke bondi fulanka fo kono ke sammana muslimi ala nemu nala kando kam o kila sallallahu alaihi wasallam alay min dunga bulu wala mu ka jongolu ke nyaala bulandi ala la kilimbayala edun annabiyomol nin kilariyamol min nata jannata kila kana ñimne be kete la risalati ila letarote ala ko wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu allaha wajtanibu at-taghut kilariyamol min be tambita duniya kono birin nan nuhla kanana ala ko ibela letaro kete minti wala ise ala batuno nyamin adamma ñinne kete bela letarote woto ka ala kilimbayandi atemu foundation baleti hadama dingola ala bato kono ala kilimbayando mu foundation baleti kila sallallahu alaihi wasallam aya tara ala bato le be makan kol bulo bare fa bato sahyata le ban hani ay bato min tare bul wala nyinti ko makan kolu
wolumoto ya lonne ko ala be kerinne ala la soto ala la taroje ya lonne ko atele sangoda atele bankoda atele balda atele yirolda atele hadama dingo da ya sambana nyin duniya kon makankol yewo dankene ya sotole yewo tawhido sotole nyin tawhido e kanyin nefo ko at tawhidu ar-rububiyya wala mum mariyat hani nimmini manden dino la ibe larin ne ko ala bi jere tabaraka wa taala woto kila sallallahu alaihi wasallam ay makankol tara ibe larin ala la ibe larin ko ala bi jere tabaraka wa taala bari tawhidu la bunda fulan jango wolom tawhidu al uluhiyya ñinne keta problème oti kilani makankol tema iko ala bijele woto say nin ala bije bato ñanta kere kere ndila ala miye ñinne keta problème oti isaje ye fengo doluta ye wol kafu ala bato ma mimbe ko jalangol ate kila sallallahu alaihi wasallama ay jalan jamal lel taramaka kabila jalangolu kunkilinna jalangolu ñimbe ka haji dantele ñimbe ka ika duwale dana bulu ika hajole dana bulu ñin kammala asela hajo jara kila koy ko sallallahu alaihi wasallam alu jalangol jenkendi je alga ala damma batu tabaraka wa taala iko kila e ko ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila allahi zulfa ntolo ñin jalangol ni ajenke batu express prasen tariyandi la futandil alaya kaatu nim ma ñin jalangol batu itol la foroto wala ma abe dilelale bar ni aje kabilo le jalangol soto subali le jalangol soto mo kunkilin nali le jalangol soto ñin kammala puru wo jalangol se kenin ala tema wasatati wala jalangol se trenin ala tema wala yatinna atakila sallallahu alaihi wasallam ay fatandi wo jalangol be batoma akoy nga ala batu tabaraka wa taala ñin no mu tawhid wala bunda fulan jamoti ka bato kere kere ka kalsandi ala damma ya tabaraka wa taala nin hadama dingo bina ala batula se ala damma batu tawhid wala bunda fulan jango wala muka ala kilim bayandi ala tolto ana man ko tolto walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi ala ko tolu bate ala tallalale min yalon ko jankuta min yalon ko ni ala kumandala ibe futalale tol min yalon ko ni ala kumandala ibe futalale iman nyenna fendo tala fento dol tala ye kafundi ala toma nyin kamala pour que futandi ala ya tabaraka wa taala walakin at-tauhido abe talal la jelu talal la saba tauhidu ar-rububiyya wal uluhiyya wa tauhidul asma was sifat kayitandi ko ñinnomu foundation mi yalon ko muslimu la salo kala ñinne kan ala sungo kala ñinne kan ala hijo kala ñinne kan ala duwa kala ñinne kan ala ko be kala ñinne kan walatin na jama baake nim mobe bungo lola akalo foundation mi yalon ka betiyata ayate fongo comfortable ni lafta ñin simenti bu mbalola simenti bungo mi yalon ko e million le budget pour kalo ibi kana duro yedin ko sing yeblo ko landi ya wulindi katu munatinna ibajele ko foundation o nyanta kala jele yo muslimiya fana la foundation o amu tafundu kendolati mi yalon ko wala mu tawhidoti wala mu aqidati mi yalon ko barul be kala ateleka bi ala danna subhanahu wa ta'ala alman na tafundulu beti yala alma alen na tawhido beti yandi kila sallallahu alaihi wasallam ala ya tele suute baadi wala ya ki pour ka hadama dingol bondi ko le ya kono ke bondi jarabo kono ke sambana kana kando ka ala dani ala la kiso jama ba na ala nemo ala ma ala ya jidi na nyun kunti bay muhammad ala na dunkel na ala saybulu ani momo ya bulela sila kendo no maku kende baro la fokata lungula be nyon na julo jula lungu minna o be tambiro kola baadin alfalu bimbe makumba ya sate kono nkaramoma mfama imam jiba mbala sate kono mba konton na mba nimbara la alhamdulillah ni imam jibe nyolom saya be sanji mo le bay ndika in 2007 sefo demba sanyang ala wato la ay imam association o lo pour que almamol be kafu nyoma ko bonot jam ñun le munna alfalti wo wato la alhamdulillah rabbil alamin e ketan na alfa kendelti ni alon ko ya mari ku jamala
min mu kayra kuwoti min mu diino la yurwaati bi mben fanna fa kan wo yamar kendol lela ka ala dani ala sa me sate kono jang abe diino do kundi kan ala sa me jang ala ya sutura jang ala ya tanka jang nata nan nin alfalu lebe silo kan ka wo alfal tandi wolom cheikh al ustad Muhammad Saleh Ba atele mu kafo ñaaton koti mi yalon ko ñin kafila mi yalon ka wulindita kata ñin sate sabol to kubune anim makumba yanin kubare ko atele be ñaato ni wo bota je al ustad Muhammad Omar Bité atele fana be kafo ñaato anin cheikh Muhammad Sharif Diallo yen tolle bulanang pour inshallah nit ñin sate alfalu anin sate molu se kaca fenna mi yalon ka be dendinna dino la fenna mi yalon ko inshallah be jikirin ko tuman do bato abe kelantolu be nafati wato nak mi yalon ko mbe wo watol to amang munasib do manding because ngalon ko be konto watol to asakeno kamara kun nanka dinnewol bimbe jeybe be fansa bola say ka to konto wato sita bar mbaye tan dile la ko inshallah tuman do bato diamote jam fala wo nyama kanyo hakilo bulandilong jammun na sateleti mbika fama jawatini watin kanana janne kato na alfalel bijang karam mo fana min bijang ala alfalu be kontonna sek lamin sedi anala mudarrisol sek jibril nyol ngi be konton ngi be tentu ngi jeyi imam jibala mos committee ngi be konton ngi be tentu ngi jeyi nyolo ketan ni temale manke biti kato kansulo ay wulindile pour kana futanyin satel beto kana ka kansulo la risala ka futandi e dum ngawo kele in sate tango mi yalon ko wala be busu mala consequence jam fana mu kilinnati mi yalon ko o alfa jamalu nata nan kana si nyi jamen kono ka o risala ta ka futandi oto mbe altentulam bal jeyila kacañen te kala bunda minna bunda kumma ba ño hakili bulando lon dorom bar ni wonte bele ya bunda long kaatu muslimo mimbe alabatola woye Sénégal lonne jannaka alabatu muslimo min be alabatu la woye Sénégal lonne jannaka sali woto kajabe tala fanna minna wala mu Sénégal karolati anin salola karolati bari inshallah taala alfal bi janna min yalon koy ba koyndila kay tandi ko Sénégal atelo mu ku foloti muslimo kam minke jannaka lo ka sali katu munatinna ni be sali kan iman sali jiyomuta yalon sikati je mbe ka jele ko nyiwo kanyabe jimi kensengol labe wuli kensengol ni ko hayya ala sala hayya ala fala nim mo mantara seniyari saljiyo tala aka borle fula eta jiyo nyini ay saljiyo muta woto jiyo lo muccio sanoti pour ka ifan seniyandi nen jiyo tije la njuro kammala ese bankota mi yalon ko amute mamoti to man do bato kacabe futala wo fanala le inshallah taala woto kacabe dikila minkan alfal bina kaca dikindila minkan folo wala mu seniyati nim muslimo alafta salila alafta alabatula fasa fan seniyandi wo fan seniyando nyi abe talarin talad la fula ke fan seniyandi koso bala anin ke fan seniyandi koso do mandi won fengo dol bi je ni wolu idun tawol kono salijiyo tawol ite wasala woto comme misalin fe nin janabo botam mola nin janabo botam mola salji muto ta wasala de mimba wasala wala ma ay janabo ku nin kewomi yalon ka balikiyata abe larin suto asibota ko anin musole be kafukan fennata bondala jannabi ta saljiyo mutala abe kula le fulo abe janabo le kula fulo o kola na saljiyo muta o kola ayna afwan o kola na sal nin musomi yalon ka dunta jonkon wala aseniyata kabalo jonkon to dungala ati tala e saljiyo muta ka kana salle mba fala ko ta janabo ku fulo tete ku fulo tayta ye ku fulo nin musomi yalon ka wuluta wulu yelo kuntuta bala abika saljiyo muta ayta sali bara be kulale inshallah wo fan senendi nya alfalla kacha bina tala wo fanna lillah nimbota je kacha bitala fay dum salo fan kono mi yalon ko ate kila sallallahu alaihi wasallam ko sallu kama raaitumuni usalli al sali kuma al yenta kila je nyamin kasale nyame wota kamunda ko kila sallallahu alaihi wasallam amam fentuje dino kon do safo ko nte meta salo kan sanji tannani modo meta sali kan sanji jama adunda kila fe sallallahu alaihi wasallam kila be sirin jamen ko na salta
kabara salta yara fa man saliku kila kaye ko murin ila salo kan irji fa salli fa innaka lam tusalli kaye sali man sali kenno murunta asalita di sem salo ay wala ke kila kaye sali anate koy kila la kaye ntede ngagnin nenno nsa jinda mala keno kila nata kumas ka salo tandala komin salo nyanta kala nyemen biring takbiratul ihram to kata fu janni maribe ibe salamu alaikum la woto yara fan salo ate moti je mi yalan ko itambita karangola bele nyanta karanna ke ba dinding bele nyanta karanna mbe nyim min fokante ndim pour ka hamolu yurwandi parce que momi yalan ko be salika yara fa imantara ke kuka yalla wo diminta bakele woto inshallah hakili bulandol bina kila wo bundala mbe folola minna wala mu at-tahara wala mu seniyati ay tandi ko ku dantanu bije ni wol ye mari soto fente wasala je namanke munti namanke imari janabo ku abe wo ku wal kono ning yiliso bota musola amari tata jankuta anyante kulal wo ku wo kenya ka tabi futala je ning ke nala muso ka futa nyoma waranta fem iman tondi ka futa nyoma fem man bala anyante kulal ning asuta sibota anyante kulal ning abota wulu yelo kono kedalika anyante kulale ke janaba ku inshallah alfalla ka tabina futala je be ala dani la tabaraka wa taala man sabaman sakallanke fengol mimbe kuma kamol mimbe na fola jam ala sen so ikhlasu la je e donc kuma kamol nying ise futa anyanta ka futa damento kamolu tentu ke jeyi wo tenturo bunga ba mbadila imam jibala mi yalon ko bi ko mbokono jang abe almame keballe kono almame alfalle kono alhamdulillah rabbil alamin ala tentu wala ala jeyi e donc kansulo yala kato kalamuta baake parce que ye min kata to nya wo warta baake munna alfalle min yalon ko be jikiri la baake kala dani fo ala sem meño fe e be sate kono jang kamolu makoy kamolu la dino koyndila alma ale imendi jang sima ba kono anin jata kende kono anin suturo kono anin tanko kono inshallah taala be kuma murundila sek bitela waranta muhammad salih la inshallah se kuma murundi bitela alma ale sumanta be wala fi dunya wal akhirah هذا وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الإمام سليمان بوجان على هذه المقدمة وعلى هذا التوضيح جزاه الله خيرا. كن نيجي سانت دي گرم إمام سليمان غوث بوجان ci muqaddima bu mu def nii kon léegi inshallah ñu dinañ gaawal mbir mi rek ñu jox al imam bi tey mu dugal ñu ci mbiru set ci ñaari fan mooy jàpp bi ak sangu janaaba inshallah suñ fa jeexalee ñu jox oustaz Mouhamad Sharif mu wax ñu tamit mbiru julli naka la ñuy jullee comme nu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee woon inshallah jërë ngeen ñi bismillah walhamdulillah wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam أيها الحضور نحييكم بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. لقد فرحنا جدا بلقائكم في هذا المسجد المبارك. لضيق الوقت لا نطول كثيرا في المقدمات ولكن سندخل في الموضوع مباشرة. mbokki ci yàlla ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal xiwal ak mucc ak képp ku topp ci yoonam ba kerek bés pénc. gannaaw loolu ñu ngi kontaan torop ci daje bu nga xam ne daje nañ ko ak yéen ci jumaaju barke ji di nuyu imam
Cheikh Jiba nga xam ne mooy suñ njaatige mooy ku ñu fi dalal di ko ñaanal gudd fan ak wét gu yaram ak njaboot gu sedd xol di nuyu tamit wafdu bu nga xam ne moom lañ ànd ak ku nekk ci bopp bi di suñ sëriñ suñu ustaas Salih Mouhamad Ba ak Cheikh Sharif Mouhamad Sharif Diallo ak Cheikh al imam Souleymane Rawsu Bojang kon mbokk yi comme ni ko kilifa gi waxee ustaas Mouhamad Salih suñu waxtaan mu ngi aju ci laab nag mu ngi séddale ko ñaari xaaj laab bu nga xam ne maanawi la ak laab bu nga xam ne xissi la laab bu nga xam ne maanawi la bu ci njëkk mooy xol bi sa xol nga fexe ba setal ko ci mbooleem xeeti bokkaale yi ndax kat xol su raxee ak mbokkaale mën naa tax mbooleem xeeti jaamu yàlla yu nit kee def du ko amal njëriñ kon war na ci nit ki mu fóot xolam ba mu set wecc ci mbooleem gàkki-gàkki bokkaale waaye fexe def ci xolam wéetal yàlla moom kese loolu nag mooy tax ay jaamu yàlla man koy amal njëriñ nga wéetal yàlla ci say mboolem xeeti jaamu yàlla ci yaakaar ko ci di ko ñaan sa soxla ci di wàkkilu ci moom di rendi ngir moom kese say rendeek say yaakaar ak say ñaan ak say mboolem xeeti jaamu nga jégleel ko borom bi subhaanahu wa taala loolu xeet la ci xeeti laab yu nga xam ne moom la ñuy wax al tahaara al maanawiya bu nit war a yittewoo la ndax mooy tax beneen bi mën a am njëriñ gannaaw loolu ci gàttal ñu dugg ci xaaju ñaareel bi mooy at tahaara al hissiya tahaara hissiya nag moom tamit mu ngi séddale ko ci ñaar mooy ci bu ndaw ak bu mag at tahaaratu min al xadasil akbar ak at tahaara min al xadasil asgar suñ ne xadasul akbar mooy laab ci sobe bu mag mu mel ni sobe bu mag mu ngi amee ci benn ci yii mooy nit ku nga xam ne dafa joteeg soxnaam walla mu gént am lu génn ci moom walla jigéen ju nga xam ne daf doon gis baax ba set walla jigéen ju nga xam ne dafa am doom ku mu ci ñii war na ci yow nga sangu lu ñuy wax janaaba nga sangu pour mën a am set su ko defee nag su fekkee ne laab bu mag la yow mu nga xam ne dafa war ci yow pour nga denc sobe boobu noonu lu koy amal mooy sangu gi nag lu yomb la jafewut de lu yomb la dafa am sangu bu ñuy wax al mujzi ak sangu bu ñuy wax akmal mooy gu nga xam ne mooy bu gën a mat mujzi nag mooy ban mooy sangu goo xam ne dangay am ndox mu set mu laab te mën a laabal su ko defee ndox moom noonu ngay jël sang sa yaram yépp ba mu set ndax sangu ñaari mbir yi su si dajee rek mat na mooy lan raggu ak matale mooy nga raxas sa yaram yépp ba mu set raxas nag suñ ko waxee mooy sotti gi day ànd ak ragg sotti ndox mi day ànd ak lan ragg soo defee loolu mooy nga raxas sa yaram yépp ba mu set ci ndox mu laab te mën a laabal yow nga yéene sangu janaaba sak sangu mat na laab nga man nga cay jógee dem julli ñaareel bi nag mooy bu nga xam ne moom la ñuy wax bu mat sangu gu mat bu gën a mat boobu nag mooy comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci hadis yi loolu yaakaar naa ñu koy gën a soxlawoo mooy ñuy jàng waaye ku nga xam ne am mi la ku jàngul la
lu gën a yomb mooy soo koy leeralal sangu nga wax ko ne ko sangu janaaba daal mooy nga xéene am ndox mu set laab te mën a laabal nga raxas sa yaram yépp ba mu set ci sobe soo ko defee rek am nga su ko defee ñaareel bi nag mooy lan nga fexe defee ko comme ni ko yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee te mooy lan mooy soo amee ndox mi ba pare mu laab te mën a laabal nga lan nga raxas sa loxo yi def lu ñuy wax xobbeeku mooy raxas sa jumbax bi ba ci sa bëti oom yi raxas sa jumbax bi ba ci sa bëti oom yi sa jumbax bi fii ngay raxas ba mu set ba sa oom yi ba mu set lépp lu nekk ci yow ci sobe mu deñ soo ci paree nga jël ndox soo ci paree nga jàppal nga jàpp soo jàppee pare nga jël ndox sotti ko sa bopp bi ñetti yoon pour lan fekkee da nga am kawar ak yooyu pour lan ndox mi àgg sa deri bopp bi foofu nag jigéen joo xam ne dafa léttu mees du mën a sangu janaaba kon loolu lu jar a bàyyi xel la jigéen joo xam ne dafa léttu mees kooku pour mu sangu janaaba dina jafe te ku sangu janaaba te yaa ngi ànd ak janaaba doo mën a jaamu yàlla kon loolu suñ mbokki jigéen ñi nañ ko bàyyi xel kon loolu bokk na ci àddila yu tegtale xaraamu mees su ko defee soo raxasee sa bopp bi ba mu tooy nooy def nga xaaj sa yaram wi raxas wetu ndeyjoor gi ba mu set soo paree nga raxas wetu càmmoo gi ba mu set soo paree nga lan nga jekkali nga raxas sa tànk yi lu ko delee si oom bi ba suuf nga yéene waale ci mottali njàpp loolu mooy sangu farata bu nga xam ne moom la ñuy wax al akmal bu gën a mat xaaju ñaareel bi ci taxaara mooy njàpp nag moom charta la ci julli suñu waxee charta mooy loo xam ne bokk ci jëmmi mbir mi waaye nag balaa mbir mi am fokk moom mu am kon njàpp balaa julli di mën a am fokk njàpp am ba pare balaa julli di mën a am fokk njàpp am kon lu am solo la jullit war na ko yittewoo pour xam ko naka la ñuy jàppee comme ni ko yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon soo amee ndox mu set mu laab te mën a laabal te mooy ndox mu nga xam ne benn nu ko yàlla bindee woon dara wecceeku ci melokaan wi ak cafka gi ak xeñ gi yépp mu ngi mel nu mu meloon dara soppeeku ci ndox moom mooy ndox mu set mu laab te mën a laabal nooy def nga jàpp imma si satala la su boobaa da ngay raxas sa loxo yi continuer dem su fekkee ne nag ndab la lu nga xam ne dafa ibbeeku bala ngay dugal sa loxo ci ndab li na nga jéngal ndab li raxas sa loxo yi ba mu set njëkk ñetti yoon raxas sa loxo yi ba sa takk njara bi fii raxas ko ñetti yoon soo paree nga dugal sa loxo ci biir tànk gàllaxndeku nag ni ñu koy defee mooy soo tànkee sa loxo bi ndeyjoor bi nii nga góox lu ci des soo góoxee da ngaa xuju tafli génne ci biti lu ci des nga def ko sa bakkan bi fiiru génnewaat nga def loolu ba mu de ñetti yoon loolu mooy lu gën a mat waaye soo ko defoon benn walla ñaar tamit dara nekku ci am nga njàpp soo paree ci gàllaxndiku ak soroxndiku nga raxas sa fees bi xar-xaram bi xar-xaram nag suñ ko waxee mu ngi commencé ci saxu kawar gi ba ci sikkiñ bi yëpp yóbbuwaale sikkiñ bi mooy guddaay bi yaatuwaay bi mu ngi commencé ci nopp bi ba ci beneen nopp ndeyjoor ba ci nopp càmmooy mooy xar-xaram kon sooy raxas da ngay yóbbuwaale yëpp mooy xar-xaram waaye tamit nga xalli laale sa sikkiñ bi na nga ko raxasaale soo paree ci xar-xaram nga raxas sa loxo bi nga bàyyi xel nag sa loxo bi soo koy raxas na nga yóbbuwaale ténk bi bul jàpp ne raxas bu njëkk bu nga raxasoon doy na déedéet waaye sooy raxasaat loxo da ngay commencé fii yóbbu ko ba ci coxoñ ci li fii coxoñ ci li nag da nga koy dugalaale ci ne maa laa yatimmul waajib illa bihi fa huwa waajib kon comme que su dugg war a am na lu si manqué farata gi du mat kon dañuy sopp nga dugalaale ko mooy nga dugalaale lan coxoñ bi fii yëpp raxas ko ba mu set raxas ko
mu commencé ci tënk loxo bi nii ñëw ba ci cooñ ci li fii delluwaat nii noonu lañ koy lan raxase nga def ko ñaata yoon benn yoon wala ñaari yoon wala ñetti yoon soo ci paree nga masa bopp nag ni ñu koy defee mooy lan da ngay jël sa loxo bi comme ni ko sax di misaale nii da ngay jël sa loxo bi mu commencé ci saxu kawar gi fii dem ba ci ndong li comme ni ko sax di wanee noonu mu dem ba ci lan ndong li nga delloo xaat ko waaw dem ak dikk rek la amut ay ñaari yoon ñetti yoon dem ak dikk la mooy day dem wuññeekuwaat comme ni ko saas misaale nii soo ci paree nga jël sa loxo yi def ko sa nopp bi ci benn ndox mi jarul delluwaat sa loxo ci ndox mi donte nag am na téere yu waxee ne na nga jëlaat beneen ndox masaaye ko sa nopp bi waaye soo jëlaatu beneen ndox tamit doy na ndax masaa la masaa nag ñu bàyyi xel mooy nga jël sa loxo raay ko ci bopp bi delluwaat ko soo paree nga jël sa loxo yi baaroom bii nga xam ne mooy joxoñ bi moom ngay dugal ci paxi nopp bi fii comme ni ko saas wanee su ko defee baaroom ndey bi nga def ko ci gannaaw nopp bi moom mu wër dem ñëw nii su ko defee bu ci biir mu korokoro nopp bi laxas yépp lokkati ko gis nga ko moom mooy massa nopp kon fii suñ mbokki jigéen ñu bàyyi xel massa bopp léegoo-léeg ñenn ci ñoom dañuy léttu mees te ku léttu mees man du massa léegoo-léeg ñuy lay ne déedéet man damay dugal suma baaroom ci biir kawar gi su ko defee loolu dana mën a massa ñu ne déedéet massa du loolu massa du da ngay jël sa baaroom samp ci biir déedéet waaye da ngay raay sa loxo ci kaw kawar gi duxul tamit da ngay jël sa bopp bi tooyal ko de déedéet massa mooy raay mooy ndox mu nga xam ne moo taq sa loxo bi waxuñ da ngay jël ndox mi sotti ko sa bopp bi déedéet ndox mu nga xam ne moo taq sa loxo bi moom ngay raay sa kaw bopp bi comme ni ko saa saali wane raay dem ak dikk kon loolu ñu bàyyi ko xel kon képp ku lettu mees du mën a jàpp du mën a sangu janaaba kon du mën a julli feeg lan mees mu ngi si boppam bi kon loolu moo tax bokk na si yu mel noonu yi nga xam day wane ne mees dafa xaraam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne jokk kawar dafa xaraam yàlla rëbb nag ku koy jokk ak kuñ koy jokkal ku koy jokk ak kuñ koy jokkal yépp rëbb nañ ko rawatina nag soo ko defee jaamu yàlla bu gën a màgg te muy julli doo ko mën a lan doo ko mën a def kon loolu nañ ko bàyyi xel soo paree ci massa nooy def mooy raxas sa tànk yi tànk da ngay raxas ba mu set raxas gi nag nañ ci dugalaale dojoor bi waaye tamit bàyyi xel salan lax tànk bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis mu ne fa waylun lil aqaabi min an naar foofu soo gisee mu wax ko day bàyyiloo nit ñi xel ndax ñu ëpp si nit ñi seen jàpp dañuy fàtte foofu noonu kon nañ ko bàyyi xel sooy raxas sa tànk bi na nga raxas ba dugalaale dojoor bi waaye tamit na nga raxasaale lax tànk bi lax tànk bi mooy ci gannaaw nii nga xam ne foofu noonu dafa am ay ras-ras léegoo-léeg mën ngaa yàkkamti balan ndox mi du ko laal nu mu ko war a laalee kon loolu mooy njàpp ci gàttal xam naa ne siise yi ñu ngi fi ak suma mbokki pullo yeeg mbokki joolaay ñu ngi bëgg a dem añi kon duñ ko mën a guddal comme nuñ ko war a guddalee kon ñu yemale ko fii hada wallahu alam wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam jazakumullahu xayran wa barakallahu fiikum cheikh bi tey kon mbir mi moom leer na leeral nga naka la ñooy lan mooy waral janaaba ak naka la ñooy sangoo janaaba ci ñaareel anam yi leeral nga tamit naka la ñooy jàppee léegi dinañ toxal microphone bi ñu jox ko oustaz Mouhamed Cherif Diallo mu demal ñu ci julli bi ngir ne topic bi gis ngeen ne taalimu tahara wa salaat kon ñu ñëw si julli bi incha allah fal yatafaddal mashkura alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bokki julliti gannaaw bu ñu sante borom bi subhanahu wa ta'ala julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baalu aq di leen baal aq di leen ñaanal di sàkku ñaan ci yéen comme ni ko ustaas yi jiitale suñu waxtaan tey moo ngi aju ci wàllu
set ak julli comme ustaas yi leeral nañ ci njëlbeen bi nit ki lépp lu muy def ci jaamu yàlla def see war a jiital sellal bi su sellalee jaamu bi am na yaakaar ni ñu nangul ko jaamu bi beneen bi ci topp moom mooy mu defee ko comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon kon da ngay sellal ba pare daal di ko defee comme ni ko yonent bi defee walla comme ni mu ko santaane kon loolu moo jiitu ci jëf ju nekk ngir ñu nangul la sa jëf ji ndaxte moom sallallahu alayhi wa sallam la ñu yëbal ci ñun ngir mu jàngal ñu suñu diine bépp loo xamante ne lu aju ci diine la comme ni mu ko defee noonu lañ ko war a defee bu ko defee ñu daal di am al ixlaas wal mutaabaa moo tax suñ seetee ponk lislaam yi mooy juróomi ponk lislaam yi arkaanul islaam dañuy gis ni liñ ci jiital moom mooy shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadun rasulullah kon shahaadatu an laa ilaha illa allah boobu moo ngi ëmb li ñu wax nii léegi moom mooy sellalal yàlla sa jaamu bi fekk boolewoo ci dara raxoo ci dara lu dul yaa ngi koy jëfee ngir jëmm borom bi tabaraka wa taala anna muhammadan rasulullah bi seede boobu moom mooy nga def jëfee ko comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee wala comme ni mu ko jëfee kon ñaareelu ponk bi ci la ñuy ñëw nii yaatal ko tuuti moom mooy julli bi xam ngeen ni julli mbiram lu rëy la comme moom ñaareelu ponk la ci lislaam képp koo xamante ne bàyyi na julli kooku moom lislaamam dañ ko war a seetaat ndaxte julli bi mooy amudu alfiqri lil islaam ay amudul islaam kon ponk boobu bu rëy la su boobu baaxee mun ngaa am yaakaar sa yeneen jëf yi dinañ ko nangu waaye su julli bi baaxul kon yow doo am yaakaar ngir yeneen jëf yi baax ndax boobu bokk na ci lu gën a rëy comme ni ko yàlla subhanahu wa taala diglee wax ci alquran xaafidu ala alsalawat walsalati alwusta wa qumu lillahi qaanitin mu ñuy sant ci aaya bi ñu sàmm julli nañu sàmm julli bi daal ji taxaw di ko taxawee comme nu mu waree kon loolu digle yàlla la subhanahu wa taala moo tax ñu xam ne julli bi lu rëy la suñ demee itam ci suuratul muminuun nga gis ni yàlla dafa tàgg ñi nga xamante ni dañuy taxawee julli comme nu mu waree lu mu wax qad aflaxal muminuun mooy way gëm yi texe nañ mu wax ñan ñooy ñooñu way gëm yooyu mu ne alladina hum fi salaatihim xaashi'un mooy ñi nga xamante ni dañuy toroxlu daal di taxawee julli comme ni mu waree daal di taxawee julli comme ni mu waree mu daal di wax ñan ñooy way gëm yi continuer ci ba ci mu jëntel aaya yi mu ne ñan walladina hum ala salawatihim yuxaafiduun mooy ñi nga xamante ni dañuy sàmm wante ak seeni julli mu ne ñooñu ulaika humul waarisuun alladina yarisuuna alfirdaws hum fiha xaalidun mu ne ñooñu ñooy donn ñoom ñooy dugg ëllëg ci aljanna bu gën a kawe mooy aljanna firdaws moo tax ñu dégal ñu su fekkente ni da ngay ñaan na nga ñaan yàlla mu may la aljanna firdaws kon yàlla nañ yàlla may ñun ñëpp aljanna firdaws kon lii day wone ngëneelu julli kon nan la ñuy jullee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee comme ni ko imaam jiitalee sànq suñu rais bi Cheikh Mouhamad Saleh Ba mu ne wax na ni yonent bi dafa ne sallu kama raaytumuni usalli na ngeen jullee comme ni ngeen gisee may jullee yonent bi dafa jàngaloon saxaaba yi pour ñu jàngal xeet bi nan la ñuy jullee mu daal di ñu won julli bi nan la kon julli bi def lan mooy julli julli ay jëf la ak ay baat yoo xamante ne dañ koy ubbee takbiir daal di ko tëjee taslim kon li ñuy warmalee julli bi mooy kabbar képp kuy julli looy njëkk def gannaaw bi nga yéenee ba pare dangay kabbar kon li ci jiitu moom mooy yéene bi dangay yéene ni yaa ngi julli su fekkente ni tisbaar ngay julli nga yéene yaa ngi julli tisbaar yéene bi nag soxlawul nga koy wax danga koy yéene rek sa xol
yàlla xam na ni looloo tax nga jug kon tisbaar moo ngi fi takkusaan ak timis ak gee ak suba mooy fajar bi kon julli bi juróomi julli yi mooy julli farata yi kon bépp julli boo ciy julli rek loo koy ubbee gannaaw bi nga yéenee sellal sa yéene ni yaa ngi koy jëf te yàlla rek a tax nga koy jëf moom mooy kabbar wormal bi kon da ngay daal di kabbar bu njëkk bi nga ne allahu akbar yëkkati sa loxo yi ba mu tolloog sa mbagg yi walla nga yëkkati ko ba mu tolloog sa nopp yi bu ko defee nga ne allahu akbar nga daal di teg sa loxo yi ci sa dënn bi comme ni ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee nga jël ndeyjoor bi nga teg ko ci kaw càmmooñ bi mun nga koo jàpp mun ngaa tegale sa loxo yi ndeyjoor bi ci kaw càmmooñ bi am na ñoo xamante dañuy julli bàyyi ñooñ tam seen julli wér na waaye julli comme ni ko yonante bi jàngalee mooy da ngay teg bi ci kaw beneen bi boo kabbaree ba pare kabbar wolmaal bi nga daal di jàng du'aul istiftaax du'a boobu comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale am na ay anam yu bëri bokk na ci subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka smuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha gayruk mun ngaa ubbee du'a boobu ñaan boobu am na yeneen ñaan yu yonent bi daan ubbee julli waaye bii bokk na si gën a siiw su fekkee tamit munoo ko loolu du yàq sa julli mun ngaa kabbar rek daal di jël fatiha nga jàng nga ne a'udhu billahi minash shaytanir rajim daal di jël bismillahi rahmanir rahim jàng fatiha soo jàngee fatiha ba jeexal nga daal di jël saar bépp saar boo xamante ni mun nga ko wala lenn ci alquran nga daal di ko jàng gannaaw bi nga jeexalee fatiha noonu ngay def ci rak'a bu njëkk bi bu ko defee nga ñëw ci rukuu bi nga daal di kabbar yëkkati sa loxo yi xam ngeen kabbar bu njëkk bi njëkkoon nga yëkkati sa loxo yi ba mu tolloog sa mbagg yi ñaareelu kabbar bi yëkkati nga sa loxo yi mooy walla boog yëkkati nga sa loxo yi ba mu tolloog sa nopp yi mu tolloog sa mbagg walla mu tolloog sa nopp yi nga daal di kabbar teg sa loxo yi ci sa dënn bi comme ni ko yonent bi jàngalee noonu tamit ngay def sooy dem ci rukuu bi sooy jógaat ci rukuu bi gannaaw bi nga rukuuee da ngay tallal sa ndigg li ba mu tolloo doo rukuu fekk demoo da ngay tallal sa ndigg bi ba mu tolloo nga daal di jàng ñaan bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale moom mooy subhaana rabbiyal azim nga daal di ko wax ñetti yoon wala juróomi yoon wala juróom-ñaari yoon comme ni nga ko munee rek waaye su tóolee moom moo gën a baax bu ko defee nga daal di siggi si rukuu bi ba nga jub xoj nga daal di yëkkati sa loxoy teg ko sa dënn bi comme niñ ko waxee sànq nga daal di wax sami allahu liman hamida rabbana laka alhamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fii comme ni ko ñaani ñëwee wala nga ne rabbana walaka alhamd wala allahumma rabbana laka alhamd benn yoon nga daal di dem si sujud bi soo demee si sujud bi mun ngaa jiital sa loxo yi wala nga jiital sa óom yi boo ci jiital rek baax na soo demee si sujud bi nga daal di talleeku tuuti waaye doo talleeku ba mu ëpp tamit mel ni kuy tëdd waaye tamit doo ñàkk talleeku ba mel ni koo xamante ni dañ laa ba xoñ waaye da ngay talleeku bu yam nga ubbi sa diggante loxo yi ak poqotaan yi nga génnee ko tuuti bu ko defee nga jàng ñaan biñ ci jàngale waaye sujud bi tamit da ngay sujud si juróom-ñaari aada sa jë bi fii ak sa bakken bi dañuy laal suuf doo teg bopp bi rek yëkkati bakken bi fekk laalu suuf sa ñaari loxo yi tamit da nga koy teg si suuf ba mu talleeku sa baaraam yi jublu penku sa ñaari óom yi tamit dañuy tegu si suuf doo teg benn tànk bi yëkkati beneen tànk bi lu dul da nga am ngant boo xamante ni moo la koy tere lu mel ni feebar wala leneen beneen bi mooy sa tànk yi da nga koy samp soo munee sa baaraam yi daal di féewtee penku loolu moo gën ndax yow penku nga jublu bi ngay julli kon kuy julli rek penku ngay jublu wala ci kaaba gi su fekkee penku la féetee kon ñun suñu dëkk yi fii kaaba gi penku la ñu féewtee moo tax ñun penku rek la ñuy jublu julli bu ko defee nga jàng ñaan biñ ci jàngale ci sujud bi mooy subhaana rabbiyal a'la comme ni nga ko defee woon ci rukuu bi subhaana rabbiyal azim bii moom subhaana rabbiyal a'la ngay wax nga màggal ci yàlla
mun nga ko def ñetti yoon wala juróomi yoon wala juróom-ñaari yoon ba comme ni nga ko munee rek su fekkee yaa ngi julli ak ay nit nag waroo guddal ndax am na ñu nekk sa gannaaw yoo xamante ni guddal bi arrangé wu leen soit dañoo feebar wala dañoo am ngant boo xamante ni def leen di tere guddal waaye doo gaawal tamit mel ni koo xamante ni comme ni ko yenent bi misaale mel ni ginaar buy cof ak aw ñamam ndax wax nañ fi sànq am na ku duggoon ci jàkka ji ci jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy julli mu julli ba pare jóg yonent bi ne ko demal nga dellu nga julli ndax julli woo lan moo waral loolu julli bi ni mu doon gaawee waaye bu mu demee julli comme ni mu waree bu mu ñëwee loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko gërëm ci loolu daal di ko nangul ni julli na kon nga daal di siggi si sujud bi nga toog bayna sajdatayn nga jàng ci nga toog ba jub nga jàng ci lan rabbi ghfirli rabbi ghfirli rabbi ghfirli am na yeneen ñaan yu ci rot comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngalee waaye bii nii moo ci gën a gàtt te boobu tam doy na bu ko defee nga delluwaat ci sujud bi nga def comme ni nga ko defee woon ci beneen sujud bi nga daal di jóg taxaw soo jógee taxaw ci ñaareelu rak'a bi boobu doo yëkkati loxo yi nga daal di ko defee rak'a bi ci topp ñaareel bi comme ni nga ko defee woon ci rak'a bu njëkk bi su fekkee julli la boo xamante ni ñeenti rak'a la soo jógee ba'da tashahhud da ngay daal di yëkkati sa loxo yi comme ni nga ko yëkkatee woon bi ngay def takbiratul ihram mooy ba'da tashahhud al awwal gannaaw bi nga defee tayya bu njëkk bi nga jóg boobu da ngay yëkkati sa loxo yi kon ñeenti place la ñuy yëkkati loxo yi benn bi ci takbiratul ihram benn bi sooy dem si rukuu bi benn bi soo jógee si rukuu bi beneen bi soo tayyee ba pare tayya bu njëkk bi nga jóg taxaw da ngay kabbar yëkkati loxo yi kon ñeenti place yi la ñuy yëkkati loxo suñuy kabbar kon soo jógee si ñaareelu rak'a bi doo yëkkati loxo bi ndax boobu jógewoo si tayya nga daal di julli comme ni nga jullee woon ci rak'a bu njëkk bi nga toog nga tayya sa tayya bu njëkk bi nga jàng ci li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale attahiyatu lillah wassalawatu wattayibat assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh wala anam bi nga ko mokkalee ndax riwaayaat yi nu mu si ñëwee kon soo paree tayya bi nga daal di jóg comme niñ ko waxee su fekkee tisbaar wala takkusaan wala timis wala gee ngay julli ndax fajar moom ñaar rak'a la da ngay tayya bu benn yoon nga daal di sëlmal nga jullee beneen rak'a bi si des wala ñaari rak'a yi si des comme ni nga jullee yeneen rak'a yi si njëkk tayya bu mujjee bi soo si yeggee nga daal di jàng tayya bu comme niñ ko waxee léegi nga teg ci salaatul ibrahimiya mooy allahuma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid boobu ngay teg si tayya bi su fekkee tayya bu mujjee bi ngay def bu ko defee sa waxtu su la ko mayee nga daal di ñaan yi nga xamante ni yooyu moo rot ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ñaan yi du nekk jàng alquran ndax kuy julli soo rukuucee wala nga sujud waroo see jàng alquran dafay aram ci yow nga jàng ci alquran ndax dañ koo tere kon ñaan la bi ngay ñaan ci comme ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale bokk na si ñaan yi nit ki muslu fitna ñu dund ak ñi dee muslu si fitna masiixu dajjal allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam nga muslu yàlla ci safara wa min adhabil qabr nga muslu si yàlla mu musal la mbugeelu bàmmeel nga muslu si yàlla fitna wa min fitnatil mahya wal mamat nga muslu si yàlla min fitnatil masiixi dajjal kon nga daal di sëlmal nga ne assalaamu aleykum wa rahmatullah nga xool sa wetu ndeyjoor nga waxaat assalaamu aleykum wa rahmatullah nga féewtee sa côté càmmooñ kon bu ko defee julli bi daal di mot ci gàttal ndax waxtu bi moo ñu xaw a dab tuuti moo tax yaatal bi xaw a toll ni kon yal nañ yàlla may dégg ak te topp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. kon wax dëgg yàlla ñu ngi gërëm oustaz Cherif Diallo ci leeral bu mu leeral nii ak
oustaz Bitey ak oustaz Souleymane Bojang. seet lu am solo la ngir ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne yàlla du nangu jullit nit su nekkee ne àndul ak seet laa yaqbalu llahu salaatan bila tahurin aw laa yaqbalu llahu salaata ahadikum ida ahdasa hatta yatawadda. kon su nekkee ne sa njàpp dafa toj du dagan nga dugg ci julli te setuloo. set bi ñaari mbir la imma nga jàpp walla su nekkee ne am nga ngant amuloo ndox nga tiim waaye doo dugg a julli noonu rekk fekk ànduloo ak set. kon set lu am solo la ngir sa julli mu mun a wér. set nag am na ñetti mbir dafa war a set. sa yaram dafa war a set wax nañ ko mooy janaaba bi dina ci dugg moo tax di nga war a sangu janaaba su nekkee ne janaaba daf la war. su nekkee ne sa njàpp dafa toj tamit da nga war a jàpp setal sa yaram bi sa cër yu nga xamante ne da nga ko war a raxas mu set. kon tahaaratul badan mu ngi fa yaram bi dafa war a set. ak tahaaratu sawb mooy yére bu ngay jullee dafa war a set. yére bi dafa war a set du ànd ak sobe. sobe su fa nekkee da nga ko war a raxas. moo tax suñu yaay Aïcha ak jabar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ doon wax ne dañ doon gis mani toq mani ci yére yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu xoos ko nii su nekkee ne dafa wow. su nekkee ne dafa tooy boobu dañ ko war a raxas. loolu moo te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé woon na di julli ci biir julli bi mu simmi dàllam mu sàndi. yeneen saxaaba yi nekk ci gannaawam ñoom tam ñu simmi seen dàll yi ñu sàndi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu jeexalee julli bi ne yéen lu tax ngeen simmi seen dàll yi saxaaba yi ne gis nañ la yow nga génnee sa dàll yi nga simmi ko moo tax ñu simmi. mu ne man dañ ma yëgal ne suma dàll yi dafa ànd ak sobe moo tax ma simmi ko ma sàndi. loolu tam mu ngi ñooy won ne dàll yi dafa war a set ci yére yi la lu ñooy sol yooyu tamit dafa war a set dafa war a laab. ñetteel bi palaas bu ngay jullee dafa war a set. yooyu yëpp ci taxaaral tahaaratul badan tahaaratul thawb wa tahaaratul makaan. palaas bu ngay jullee su nekkee sajaada la dafa war a set. su nekkee ne ci suuf la dafa war a set dafa war a set. boobu tamit su àndee ak sobe julli bi du mun a wér. kon yére bi su setee palaas bi mu set waaye sa yaram setul ba tey des na ñetti yëpp dafa war a ànd ak set. julli buñ doon wax julli mbooloo am na solo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne julli mbooloo moo ëpp julli ki nga xamante ne yow rek yaay julli bi 25 daraja. beneen riwaaya bi mu ne bi 27 daraja mooy 25 daraja walla 25 daraja. dafa mel nii ñu ne marchandise bi soo ko jëndee soo ko jaayee di nga am benn dalasi profit. beneen bi soo ko jëndee nga jaay ko di nga am 25 profit walla 27. ban ngay jël ñu ñëpp xam nañ ne 25 bi ak 27 bi la ñuy jël. kon bul sakantuma góori suñu waxee hayya ala salaa hayya alal falaa xanaa nga feebar walla ngay toppatoo ku feebar nga am ngan su dul loolu ñu ñëpp dañu war a bàyyi suñ kër yi ñu ñëw ci jàkke ji ñu dundal julli juróom. moo tax ñu ne xaafizu ala salawaat wa salaatil wusta wa qumu lillahi qaanitiin. julli moo nekk visa àllaaxira. awwalu maa yuhaasabu alayhi al abdu yawma alqiyaama as-salaat. lu ñooy njëkk a xisaab ci sa jëf yi yëpp lu ñooy njëkk a seet mooy julli bi. su baaxee am nañ yaakaar ne koor gi dina baax aj makka bi dina baax sarax bi dina baax jokk mbokk bi dina baax fa in fasadat
fasadat sairu amalihi wal iyaazu billah waaye julli bi su amee problème duñ seet koor gi de moo tax ramadan su ñëwee ñëpp dañooy góorgóorlu ñu foog ne ramadan moo gën a ëpp solo julli ma ne ko ndax nga sa bopp de kuy oor doo julli yàlla faalewul sa koor kuy dem makka doo julli yàlla faalewul sa aj makka bi kuy génnee asaka doo julli yàlla faalewul lu ngay génnee asaka julli dafa am solo moo tax ci arkaanul islam nuñ ko waxee soo waxee ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah lu si topp mooy wa iqaami salaat dañu war a dundal julli ñu saxal ko mandarga gis ngeen même jihaad sahaaba yi suñ demee ci dëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne nañ xaar suñu déggee nodd rek ñu xam ne ñii ay jullit lañ duñ leen fight duñ leen attaque waaye suñ déggul nodd ñu xam ne ñii ay yéeféer lañ mun nañ leen attaque kon al ahdu allazi baynana wa baynahum as-salaat luy ràññee jullit ak kudul jullit mooy julli fa man tarakaha faqad kafara même su nekkee sa papa imaam la doo julli sa papa jullit la yow nekkuloo jullit gis nañ diggante yenent yàlla nuuhu alayhi salaam ak doomam nuuhu dafa nangu doomam bi bañ yàlla bu mu indee tuufaan bi dafa xalak doomam kon julli am na solo kon ci gàttal comme que waxtu bi waxtu añ la ngeen baalal ñu ci time bi maa ngi ñëw lu ñuy tëjee suñu wax bi mooy mbiru Christmas xam ngeen tey on the 21st December 2025 alarba bii di ñëw mooy on the 24th guddi bi mooy on the 25th am na fii ci Gambia ak réew yu nga xamante ne ñoo ñu wër ci àdduna bi dañ dee màggal guddi boobu lan moo nekk guddi boobu dañooy wax ne ci la Isa alayhi salaam juddu lan lañ gëm ci Isa ñoom ñaari mbir la am na ñu gëm ne mooy doomu yàlla bi ci guddi bii la juddoo astaghfirullah auzu billah ñenn ñi ñu ngi gëm ne yàlla ci guddi boobu la juddoo te loolu jullit buy jàng suratul ixlaas qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad yow waruloo amee believing boobu yenenti yàlla isa yenenti yàlla la jaamukati yàlla la sallallahu alayhi wa sallam du yàlla du doomu yàlla yàlla duñ ko biir yàlla xajul si biir te isa alayhi salaam dañ ko ëmb ci biir yaayam Maryam bintu Imran yàlla xajul si biir fu yenenti yàlla isa jaar ba génn yàlla du xaj foofu de du jaar foofu de kon kooku du yàlla de isa alayhi salaam bu mu juddoo comme nu ko Ibnul Qayyim waxee rek dafa ubbi gémmiñam ne mu ngi ut weenu yaayam mu namp dafa namp dafa soxla meewu yaayam yàlla du namp yàlla du namp de isa dafay lekk dafay naan ku lekk naan foog naa da nga war a dem fële de ndax yàlla dina dem foofu ndax yàlla dina lekk ndax yàlla dina naan kon isa du yàlla isa du doomu yàlla kon Christmas soo xamee lii rek xam nga ne yow bokkuloo ci nañ fonk suñ diina lakum diinukum waliya diin ñu xam ne isa alayhi salaam du yàlla du doomu yàlla kon guddi boobu jullit waru koo màggal ci façon màggal yépp du jaay ay pétale du jaay ay flowers du tex wante happy Christmas jullit warul def loolu dañu war a téye suñ bopp téye suñ doom yi téye suñ njaboot yi bu ñu participer ci Christmas dafa xaraam pétard bu ñooy taal noonu di li yépp dafa xaraam nuyuwante bi dafa xaraam naan mburu bu ñooy togg walla kéek bu ñooy defar bésu Christmas dafa xaraam du dagan nga màggal bés boobu ñun ñaari feet lañ am mooy idul fitr ak idul adha mooy bésu tabaski ak korite
yeneen bi saa sallam bu mu jógee Makka mu dem Madina fekkoon ne waa Madina ñu ngi am na ñaari bés yu ñooy feet di fecc yeneen bi saa sallam ne yàlla jox na leen ñaari bés yu gën a baax yooyu bàyyi leen yële ngeen jël ñaari kon ñun iidul adha ak iidul fitr lañ am ku la wax happy Christmas wax ko ne man duma chrétien man jullit laa loolu nga ko war a ton waruloo ko wax happy Christmas suñ la joxee naan mburu ci keroog waruloo ko jël gannaaw lii nag mun nga togg nga may leen ñoom mun nañ togg ñu may la fekk du sàngara du mbaam xuux seen jigéen yi mun nañ leen takk waaye ñoom du dagan ñu takk suñ jigéen yi jëflante mun nañ liggéey si ñun ñu liggéey si ñoom ci liggéey bu dagan kon ci gàttal ngeen baalal ñu lii lañ amoon lu nga xamante ne bugga nañ ko jottali léegi xam naa dinañ jox imam bi walla mudir bi mu am kaddu bu mooy wax bu boobaa am nañ fi ay baadul hadaya bu nga xamante ne mu ngay jóge si yaani maktabul mulhaqiya addiniya bi safarati xaadimil haramayn alsharifayn bi Dakar al Sénégal naam bismillah salaamaaleykum dal ma ala e ceɗɗo ɗum ɗo mi ronki famde no man blakilin ne fahamno wala tinna beñinin karora because imamo ñing fole salola kuwo bare jama mo jama bi jang man surwa kan mo ba konte ma mbika mo ba ke ko min ko niya fo ngam ka dol tombolne an ngalo ngum boñol fanam be siala janne anim fanam banta setal fanam wolbe tara la dulal to miyalo ke la moy abetata pour nga faamu so je kende ke mim wije wala nyenti ko comme ni isalita akon ni be ni comme ni be salola inanta bulo wulin la ko jam barako dulan nani inante bulo wulin la wolto so lafta non ni atra mobi je min sa senedi no ni man ka kangola comme salola wodla ni wod salola abe tala baake en ngawle soto me wala fa ala barka ba ñinin kar kuma yari mo kabirin ustaz Sharif be diamola ka salola kuwo koyndi ako dula nani bije mi yalan ko mo nyanta ka bulo wulindi je o salo do dula nani len a folo wolem takbiratul ihram wolem kabaro mi yalan ko ika dunnin saloto wo kabaro la o dula nyanta ke bulo wulindi ni kana salo commencé ni ka fo allahu akbar nyante bulo wulindi la je wolem dula folo nyinte dula fulan jango wolem ni kata ruku ala ni kata ruku ni karang ni kabarta ye karang oke ye fate karang ye soro karang ikana jimmi je ike bulo wulindi ka fo allahu akbar yena jimmi wolem dula fulan jangote dula saban jango ni bota rukoto fanan kalo ibe bulo wulindi yake ye bulo wulindi ya fo sami allahu liman hamida ayke saban jangote dula nani jango wolem ni tahiyato ke ni arkan fulan jango ke foye pare ye tahiya ke ni wulita kata arkan saban jangoto je fana ni wulita ke bulo wulindi ya fo allahu akbar jelem dula nanolti mi yalon ko a sabatite ko kila sallallahu alaihi wasallam aka bulol wulindi nun je komin anata nyamin ibnu umar la hadisoto abdullah ibnu umar la hadisoto kamera ñinnem ila ñinin karol abarka ara kono yalon tahara aka kenin kufulala wolem jiyo nin moye lanjuro soto ate jiyo use nola a ñanta ka bankole use a ñanta ka bankole use san comme misal fe ñin nem bankote sa ñim banko nak ite mune be bulu jana bole be bulu bang wala salji muto ñanta wala kela a bebe kañan nale ni jana bobule be bulu ni lafta ka sali
amage ko mi betale fang ye fam birmindi banko to hani de ko mi hanata asaroto nyami hani bari ibe mona kela ibe tayam mo la kela munem tayam moti wolem ibe bulu fulo lipala banko kan comme anata hadisu ammar nyami hadisu ammar anata je kila sallallahu alaihi wasallam aya karandi tayam mo la nyaadi lem ako ibe bulu fulo lipala banko to teng ni parta ye nyaada mosi ya keten ya be mosi ya keten ya keten ya keten a sone ya tabak ñin dammalem tayam momot ha ñin dammalem tayam momot dino a sone ya dale molle ka ko len ba dino a sone ya dale munem tayam momoti ye bulo li pa banko to teng ya keten nim dokol bi je mi se baramono yewul bondi ya konkon teng pour wolé jolom ni parta ye ñaada mosu teng karata ya keten ko teke ya keten aband yena ye sali hana keda junubole bela hana keda janabole be bala esi sali no hana keda nyanda ka salji mutole ke esi sali no ha ñing asoniata bakel asoniata dino kila sallallahu alaihi wasallam ko dino musone yale ha dino musone yale woto ñinnem tayam mamoti inshallah taala nakeda doye kudo soto mo ya jibe tayammumo wolem salji mu dola naiboti malam fale nabiya famle bang wolem ni imam man taraje mingalo imam wala place ko di say tayammumo wolem salji mu dola naiboti woto fengo fem mi yalon ko salji mu to ka kenole tayammumo ka kel fengo fem mi yalon ko wole ka salji mu to tinya wole ka tayammumo tinya toñalem kitabu dolto e ka fo jele ko tayammumo e ka sali kilin dal male sali noje wo man sahiya kitabu dol ya natale bari min sahiyata hadisol to kila sallallahu alaihi wasallam aya banke wolem ne tayammumo ke madama amantay isi fengol be kenoje isi qur'ano karan isi sali fana sali ni alansaro nati sali ni fitro nati sali madama amantay munaka tay min ka salji muto tay o damala ka tay isi qur'ano karanoje isi nafilol keje fengo fem mi yalon ko ika keno nun salji muto to isa keno tayammu moto na abaka na abaka sewa tabake kan musambatu da mu kafin kana ka islamu ne asirin bolma islamu siyama aliya atanan taran dulun na kuma ya ba batol be ku ko wal salon kuna salon na ali min be fe na wala kuma ya ta ali sene asambana kuma ya tabaka ni man seni at mudu asi ila salo singi asi lanjo yana bu ko nata ni wo man topato fa seni ata ila salo nak ama seni hanibi wo kamala ali wo be seni andi wo kuma ya tabaka mbali ke ila kal tentu bake momi ali kapundam bake kamol hakilo bulandi mole kuma ya القرآن يقول فذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين ألينو حكيل بلاندي وكدو من جتن أكلمان يامول لفعل إسلام يا أتنا بالرسول يمانا تونكتله أتونكت يامين ينتطال ولا ياما برنك ميا كوما ياندي ميا تنابي كتا كتا يارنا كتا ولم كنيو حكيلو بلاندي هذا ما ديو حكيلو كناسله ني أترا نيو حكيل بلاندي تيجي istali ko la bawla dol malu munem salula ko bal kanyo hakil bulande wala atna miya hakilo tugi ya hakilo se sawat wala nam bal ge la bal konto la kende ke al nim bara la ngin bara nyi makan nyim baru nak al mala balundi banko kan al mala balundi na satol to al ma ala balundi bisbitu mun me beto
kontanta bake se ota la kola e ko nyanta falla bake bar watu ni ko mali ya kunyama be tetri e mban mballa mba kola li assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kola bani mol ala tento kola anin kasali kilama sallallahu alaihi wasallam bal be dim barala sayin futata bengola laban dulat sayin domandingo mi yalon ko lebe mol bulu wolem hadiyalem mi yalon ko abota sifaratu abota al mulhaqiyatu diniya al atabia li sifarati khadim al haramain al sharifain bid Dakar hadiyalem mi yalon ko abota ñing ambassy walla dina officio mimbe Dakar mimbe saudi le ambassy noma sayin kana o hadiya di alpha bal mi yalon ko wolle be ñimbe ngoto inshallah taala oustaz Saleh abe komandiro kela wo alpha bal la pour yena ñing hadiyo ta ala barka اوكي الان ننادي الامام لندن جيبه وشيخنا شيخ بدي يتيه جائزته سجاده كذلك قلنسوة وعلبة من العطر إن شاء الله. نعم. ننادي مدير المدرسة من ينوبه الأمين سيدي الأمين سيدي المدير الأمين سيدي مدير المدرسة نعم وأيضا شيخ شريف تفضل. ثم ننادي السيدة مدي ساجو كيدم جيجن لا ñu ne góorgóorlu na ci taxawaay bi léegi moom tam ñu jox ko sajaada inshallah lu mooy jullee si kër gi Madi Sadio ok Safia Badji Safia Badji ok خلي واحد يوتي هناك Safia Badji atiya ok ñu oodami Madi Sadio Madi تفضل. اوكي تفضل جزاك الله خير. ثم ننادي اوكي جبريل سيدي تفضل جبريل سيدي شيخ شريف ناتي بارك الله فيك. ثم ننادي شيخ موسى سونغو ثم شيخ يحيى سونغو مدرسون ما شاء الله. نعم مدرسون. ثم زكريا باجي ما شاء الله. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعاء ننتهي. Rijangeng item majere mo jangga hande no ani
kori jangen itten majjere mo janga hande no ani toroɗen Allah yo fewnu en e laawol ɓemɓe o nemi jangen itten majjere mo janga hande no ani kori jangen itten majjere mo janga hande no ani toroɗen